ku fecc wala rek yaa ko fecc. nee ku fecc wala rek yaa ko fecc. Abdou waxul kenn ne la bàyyi. Abdou waxul kenn la bàyyi. waaye nag soo bëggee fooy Seydi Hadj Malick soo la Abdou bëggee jàpp ci loolu ñàkk na fay. waaw nag kat boo ko jàppee Seydi Hadj Malick su la Abdou bëggee jàpp ci loolu kon day dugg ci del ci dikkal du ko nangu ndax du fay boppam. lii rek la. loolu rek la ñu wax ji bari na torop. mais wax ji bari na torop. ku nekk ñu taxaw ci mbedd yi di wax. ku nekk ñu taxaw ci mbedd yi di wax. waaye nafsul kilaabi la yadurul qamar. mais waaye dañ baax ñu bal xaj ci suuf du wàññi loolu dara dara da koy tax a ko jëm ko waaye ak dem ko ne waaye du wàññi dara. kaay leen ñu ànd bokk defar ci waawa. mais kaay leen ñu àndandoo bokk defar ci waawa. waaye sol sa dal. waaye ne sol saw dal. di wute ci waawa. di wute ci waawa. kër Seydil Hadj Malick li fi nekkoon yàlla jëli ko fi nañu fexe ba mu dellu. kër Seydil Hadj Malick li fi newoon yàlla jëli mooy parce que waxuñu leen ko doon waaye li fi nekkoon yàlla ba mu dellu. ngir ñu mën a taxaw. fu ñu tëralee yàlla weddi. fu ñu tëralee ñooñu ku ca àgg fu ñu tëralee yàlla weddi. reetaan de. mais daa ñu reetaan di dëkk bi. jotaay bii. mais jotaay bii. fa lillahi alhamdu wa shukru. fa lillahi alhamdu wa shukru. dajji na jotaayu bii dajji na jotaayu bërki dem te ci la jëm. mais alhamdulilah dajji na jotaayu bii dajji na jotaayu bërki dem te ci la jëm di leen dajji ba faw. te ku ci bokkul te war ci bokk. te kat nekk ci bokk te war ci bokk. soo lëgee da ngay tàbbi doo bokk ci Alaaji Maalik doo bokk ci Alaaji Maalik kenn la ko mën a boole kenn moom. gannaaw bu loolu wéyee. gannaaw bu loolu wéyee. ñu ngi. waaw. loolu mas nga wax lu yàgg. xëy na laaj ci ne mooy yëngu ci sànni sax ni. dafa ko góor bu jox may tubu. moo di imaamu ratib jàpp Seydi Hadj Malick ji de. dafa mas a wax lu yàgg. dafa mas a wax lu yàgg. mu jaaxal moom loolu na muy am. nee mu jaaxal ko moom mii mu fekk wax dëgg loola na muy am. nga jekki ba ne waaw kay bu amee de lii la. mais ba mu jekk ba yàgg mu ne bu amee de lii la. dafa ne bu ñu sëlmalee nañ taxaw ci koy guy gii dégg. ñu ci école. dañu bu ñu sëlmalee nañ taxaw guy gi. ak ñëpp ne. nekk fi ñëpp nekk moom ko dugal ci. bi ñëpp taxawee ñëw. mais ba ñëpp taxaw julli ba nag taxaw ci guy ga. mu nuyu leen. mu nuyu leen. mu ne. mu ni. waa gént yow ma xiyaamati. damaa gént yomal xiyaamati teew. ñëpp dawul ci Hadj Malick. ñëpp dawul ci Seydi Hadj Malick. mu dina rasuwaat ci loxo. mu dina rasuwaat ci loxo. di nuyonteeg ñoom. di nuyonteeg ñoom. ba am mbooloo. ba am mbooloo. mu dëkk ci waaw. mu dëkk ci waaw wut ci ko. mu leen bu leen ak. laa hawla wala quwwata. billahi wa ko. mais ana ak yàlla mais billahi mooy mën a amee. mu ne moom mbooloo nag muy mën a amee. moo toll di ko xalaat. mais moom ñun fu mu toll di ko xalaat. foo toll di ko fu mu toll di ko xalaat. bu ma gisee nii. ba mu gisee li xew yi. ñu ëppul di moom bu ñu wut yàlla nañ ci yàlla moom. gannaaw bi loolu wee. nee na fi nga ci loolu tàmbal alaja bi gën a mën a fii këru defar rek. mais ci kër yi defar rek. bi ñuy ñëw léegi ci oto bi. mais bi muy ñëw léegi ci oto bi. Alaaji Amadou Lo ngi wax ne. Alaaji Amadou Lo ngi wax ni. foo fekk kuy defar dafa defar. foo fekk kuy defar. faw dafa defar. waaye ku defarul fu mu toll day yàq. waaye ku defarul fu mu toll day yàq. bu defar bu def lu baax yàq rek lay ma. waaye mi ngi defe ne mi ngay yàqal fi muy yàqal waaye boppam. waaye nag dafa defe ne mi ngay yàqal fi muy yàqal bu teelee fekk boppam rek ku lay yàqal. wa id yamkuru bika alladina kafaru li yusbituuka aw yaqtuluuka aw yuxrijuuka wa yamkuruuna wa yamkuru allahu wallahu xayrul makirin wa yamkuruuna firaaran zaka dabuhumu wa yamkuru allahu itmaman li zullihim. waaw waaw suñu borom wax na ci alquran Seydi Hadj Malick wax na ko ci xasida bi nee na yow yaa ngi fexe fexeel nit yu baax di leen fexe fekk na ki nga xam ne mooy say fexe nag yow sa fexe la ñuy say doo nekk dara du fekkee fexem def. ahad muslim ko solo. yoo xam ne yëkkat Buxaari Muslim ñoo ko solo. ni fu ngeen fekk kenn ci sama xeet mu dugg ci sama biir xeet bëgg leen teqale dog leen ba. ni mu ni ku ngeen kenn ci doomu aadama ñu dugg ci biir xeet bëgg leen teqale yàlla Muhammad ne dog leen baat seytaan. Cheikh na Tidiane ne sama maam ne wax sama maam dénk na ma ne taalibe yi ñu àndandoo. Cheikh Mat Tidiane nee na kër yi sallallahu alayhi wa sallam dénk na ma ne taalibe yi nañu àndandoo bu ñu teqale ko. yow nga ne. yow nga ne. kër Seydi El Hadji Malick. kër Seydi Hadji Malick. nekkete yoo li taxoon ñuy juboo. nekkete yoo li taxoon ñuy juboo.
affaire politique a affaire politique a tax ak nangu ci waaw ak nangu ci waaw ci suñu loxo ci suñuy loxo ku seddu woon noppi looy wuti mais jaale waaye di jàmm bu seddu ba noppi looy wuti jaale di jàmm waay ñun seddu nañ te ñoom sedd nañ cër bu ñëpp xaj te ñaar la te ñaar ñun seddu nañu cëru adduna seddu nañu cëru la nee ñoom yàlla sedd cëru adduna bu ma tëg sedd cëru àllaaxira bu ñëpp xaj bu ma ci yàlla yàlla boole te kenn du ko mën a weddi ci yéen ndax yéen ñëpp a ngi jaruñu ci kër gi mais kenn mënoo weddi loolu nag ci ñun ñëpp kenn ku ne yaa ngi jëriñ ci kër xanaa kay su laam-laam la amee ëllëg ngay kii te fekk itam fi nga wéeru da nga ko gëmul la loolu laa bu laam-laamee amee rek ëllëg nga koy gis fekk yow wéeru yaa gëmul ci nga wéeru waaye ni nga gëmee bésum ngénte kër gi ngénteel la ni nga gëmee ko takk jabar kër gi takkal la nga gëmee ko bëgg tabax ñu bindal la leetar ba sam taax sotti soo ko gëmewul laaxira kon sa gëm des waaye waaye li nga gëmee kay sëriñ ngénte kër gi taxaw ba mu kër gi mu taxaw ba mu tabax soxla mu taxaw ba mu faj boo ko gëmee woon noonu àllaaxira kon sa biir sotti te itam nangam du fi amee te nangam du fi amee warul gor di wax loo xam ne amul warul na ak gor jóge fa di wax loo xam ne li la muy wax amul dara amul yow kana la wax ne may si sëriñ ne yow kan moo la wax ne moo di sa sëriñ Mansour moo la wax ne mooy may si sëriñ Mansour sëñ Mansour moo ne mooy si sëriñ wala Abdou la ko wax sëñ Abdou la ko ba nga naan man kenn du sama ba nga naan man kenn du sama sëriñ ko amul sëriñ seytaane di sa sëriñ maa la ko wax ko amul sëriñ seytaane di sëriñ من لم يكن مع أولياء الرحمن لابد أن يكون مع أولياء الشيطان ne képp koo xam ne kii nekkuloo di ànd ak wëli yàlla yu baax yi ànd ak ñoom wéeru ñoom yaa ngi lëngoog seytaane te gën a méngoo sa أيحسب الإنسان أن يترك سدى doomu aadama dafa defee rek sama borom daf ko bind ci fa bàyyi yàlla ne doomu aadama dafa dama koo bind rek pour fo bàyyi ko rek fu ko neex jëm lu ko neex def lu tax ñu rey ci liggéey ci takkusaan ci marché bi ne ci ligi juux ci marché lu tax ñu rey ko lu tax béy wi ci lii lekk ko ci àll li tax béy bi génn dem ci àll ba ci lii lekk ko bàyyi ngeen di lee tax dafa bàyyi béy bi dafa bàyyi ngeen di lii ko dénkoon ci liggéey yàlla dénk ko àll bi ba ne lankana ma ngay dem ca marché ba yàlla daf ko dénk àll ba di ko yem ko mun lank naa maa ngi dem marché njoloo du doon yëpp ba mu rek moo ko dee dara loolu rek la loolu rek la ñu ngi jublu mbir moo xam ne mu màgg la nee na ngi jublu mbir mu màgg